بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى على عفو والعافية والسلامة من كل سوء mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di sant borom bi subhanahu wa ta'ala di ko ñaan jappandal ak yeggal ak mu yir ñu ci bëpp jafé jafé delu ci wat nak ngir and ak qur'anul karim ci wéru qur'anul karim ci neegu borom bi subhanahu wa ta'ala yalla ñu yalla nangul jox ñu lim ñu dig defal ñu tawfiq kon tay inshallah ñu ngi jëm ci suratu duha layl ya shams lañu jëlo kon suratu layl kon al qari yaqra ma tayassar a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى حسبك نعم نيغي وون في سورة الشمس borom bi subhanahu wa ta'ala genti yu bari lol bok na ci liñu jëm ñu beralat ko ngir woné yitté bi moy suratul layl layl moy guddii sar bi amna ñaar fukki aya ak ben te da bok ci saaru makkay te niñ ko doon waxe gën leena ragne ci aya yu gat ak netti li la wess won ak wax ci bokale tekkuy yeferi ak woné kattanu borom bi subhanahu wa ta'ala ci li musak lol day feñ bari lol ci aya yi wacc makka bi ben la ca yoyo lañ waxon ca waw bañ waxon ci washamsi moy ñewat fi kon wawul qasam waw la bo xamne la muy woné moy geñ wat fele borom bi waxon na ni ndax jar nako kon lepp lu mu geñ wat rek lu am solo la waye lam cay tek nak moy djublu way biñu wara baye xel liñuy tuddé jawabul qasam kon borom bi nenañu walayl guddi lan moy guddi idha ghabati shams moy suñu gisatul jant bi rek né guddi ñew na borom bi ci ay xiwalam mune ndax duma defoon guddi rek
ndax da ngeen am ku len indil becc ndax buma defone becc rek ndax da ngeen am ku len indil goudi kon goudek becc amna xereñ bu ci ne wajalna layla libasa wajalna nahara maasha mune sama djublu way modon goudi gi ngeen noppulu ngeen dalu becc bi ngeen dem lambatu ji nu ngeen di dundé motam tudé ko maash moy dundou kon goudi lu ama am solo la ndax té kiray la sutura la kon lolu moy goudi goudé ak béccé lu jitu buñu waxone goudi ak béccé lan mo mag parce que borom bélé sak lu upp boy tambalé ci goudi ndax day woné né mo jitu dédét amna borom xam xam ñu joxoñ lenen ndax té mune wal ladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfa liman arada an yadhakkar mune mo def goudé ak béccé khilfa bu nek rek di wootu benen ñu né lolu lan lañ ci déggé moy ben jitu ñom lañu defando parce que batu khilfa wutu kon bola nga koy wutu xana def lay jitu ci mbir mi joge fa nga ñew kon budé ñom ñaar ñepp non la kon ken jitu wul mune goudi day jitu becc jitu bi bu démé bi ñew kon amul kon bu jitu kon ñom lañu defando côté bi goudi côté bi becc khalas kon lolou ci yenen kimtani la kon fi borom bi mune mu gi genn ci goudi idha yakhsha ay idha azlama mune mu gi genn ci goudi gi bu lendeme ndax te buñu gisatul jant bi rek japp ne lendem na kon goudi ñew na ci fitra ni ñu saké nga xamné dañuy japp né lëndëm moy goudi lool da koy sét ci genar buñu jappé jant bi mu lëndëm rek ñu téri ma genar mo bu goudi joté day téri mais buñu jappé jant bi mu lëndëm rek day dem téri kon genar xamul goudi lan la xam lëndëm way tabiya bi kon lendem lañuy wax goudi leer lañuy wax becc kon lolu borom subhanahu wa ta'ala moko moñe nonu teudde ko non kon mune geñna ci goudi bu lendeme est ce da am goudi bu lendemul kon batu lendem fi dafa jeko jefandeko batu yaghsha moy suku mure moy sumatalé lan sa yeg ak sa xam mais goudi gi dina matalé am fo téléphone ñom ñu ci bëcc lool day am goudi gi day matalé nga téléphone fekk ñom ñu ci bëcc lool ni ki bay ci xel ndax te ñun buñ doon ñew vacances joggé Arabie Saoudite di ñew jël avion mais ñom dañuy dog di nafila ñun ñu ngi seen jant ba légui li gay war kon doy ki kon lool la parce que yow yaangi top jant bi donte mo la gëna gaaw mais fa nga joggé dinañu dog bay nafila yow yaangi seen jant bi dogago kon lolu def ñuy won ne goudi da am bor bu muy ne becc nek benen bor motax yalla tuddé ko khilfa dañuy wutu wante kon amuk solo gogu borom bi subhanahu wa ta'ala dal di ci geñ nga xol li nga yegg goudi ak li nga yegg becc du ben fa nga ñëmé goudi ak fa nga ñëmé becc du ben kon amna lu nek ci biir borom bi bëgg ñu bayyi ci xel mu ne naka nonu becc
parce que mom itam xiwalam la ngir nga mëna ñëmé mëna gis li ngay def mëna fagu li ngay dundé kon waaw bobu di waawul atf dañ koy topalé ci waawul qasmi ba mune wan nahari iza tajalla ma ngi ci beccëk bu léré nañ mana lendem bi demna beccëk bi ñëwna bo sanné sa bot seen lu sori lol kon lolitam borom bi bëgg nga bayyi ci xel laaj sa bop nak lan moy gis bo defé ni sa bot seen lan moy gis parce que lolou boko xelaté da nga gis kemta lu borom bi subhanahu wa ta'ala parce que bu lendeme do gis te beut baangi fi beut baangi mel ni mu melone mais bo xolé do gis lampe boko nité ci kaw do am lumière do gis dara kon gis moy bo sanné beut bi famuy dal mais boko ne fous dalul fen do gis dara kon lool yeb muy kemtane yu borom subhanahu wa ta'ala bëgg ñu sétlu ko ci guddii sétlu ko ci bëccé xamne mom borom bi ala kulli shay'in qadir mom dara nekul luko te saka mu ñuy geñal mu tegaat ci yeneen yu wuté nga xamne leg leg ñi topato lameñu arab dañ koy tuddé tibaq moy wax ju nosé tuddu ci ñaar yu safanu té wax ja nosé mune la goudi ne la becc ñaar yu safa non bi lendem la bi leray bu waxat la wama khalaqa dhakara wal untha magi genn ci lima sak muy goor ak lima sak muy jigen fofu nga gis mu daldi wute bi ñu ne ko ijabi bi ñu ne ko salbi té ñom ñëpp waro la né tuddé isabi ñu né la bi positif na bi négatif non la koy tuddé ñu jël goor gi jox ko positif jël jigéen bi jox ko négatif té borom bi subhanahu wa ta'ala ñom ñaar yépp la gëñado ndax té ñom ñaar ñom mëna produire mais kenn ka bu béro du produire kon ñom ñaar waxin la rek mais ñom ñaar ñepp positif lañu goor gi bala muy produit luy doon doomu adama fokk mu dajje ak jigen bi bala muy produit fokk mu dajje goor gi waye teewul nak borom subhanahu wa ta'ala jox na goor faveur ndax te mune mom la jox choono mu gaddo kon borom bi geñ na ci goor kon yow goor xolal yan particularité nga am katan bi boko xolé yaram bi du ben kaddu gi du ben yeg yeg bi du ben xelatine bi du ben parce que woutale na jëm ji rek lolou motan lolou yeb boko set lo du ben goor da am yaram bi di mel dañ koy xass yambare ni jigen rek jigen da am ñu rambi di ségué dañ koy xass ciom ki mel di goor ko lool moy sakku borom bi subhanahu wa ta'ala bu bëgg nak ñu bayyi ci xel bu dé goor nga ah taxawal nak ci ngora nga xamné borom bi gëñ na ci nim la saké nga nek goor kon fo jaar rek lañu gis ngora bu jaar fenn ñu gisé ko nenen borom bi haramal atakhannus niru jigen te muy goor niru goor te muy jigen yunus bi sallallahu alaihi wasallam dal diko reub yalla limu def lol la beug dañ la def jigen da nga wara jigené naam da ngay jigené ci sa kaddu jigené ci say cholin jigené ci sa yeg jigené ci say comportement ñu xamné jigen na goor itam kazalik ñu xamné goor la waye buñ leen jaawale rek reub nañ leen wal iyazu billah kon
mom borom bi geñ na ci lepp lu mu sak rek goor ak jigen te momu ne la mom lepp lu mu sak rek zawjay rewo sakul ben lu mu sak rek ñaar la ci sakin bi amna nak ay exception lu melni ay malaka yoy mom duñ len melal goor duñ len melal jigen Allahu a'lamu lan nak kon lolu day am leg leg nak deformation am goor gi ñew te du am ngora jigen bi ñew te du am lutax ñu ne jigen la leg lañu tuddé ko ngunu gal lolu day am moy al khunsa leg le mu am al khunsa al mushkil mais lolu yeb day tax nit ki daldi xelat xamne mom ci jëmam rek da wara xelat wa fi anfusikum afala tusir yow rek xelata kon borom bi ci yi la geñ na ci guddii geñ na ci beccëk geñ na ci goor geñ na ci jigen lu mu buga wax inna sa'yakum la shatta na yeen seen jëf yi du benn de mu ne jëf yi nga xamne doomu adama yi ñung koy jëf mu ne du benn bi maana inna a'malakum la mukhtalifa ñun sax buñ ko sété dang koy daldi gis ni jëm yi wuté non la jëf yi wuté arab yi ñom dañu mëna wax be ñu né li kulli saqitin laqit ñom non lañuy melalé li kulli saqitin laqit mune lu wad rek amna ku mu jaral seug mu for ko yow da ngay rombu fi nit mu seug pour for dara mais yow lolou subhanallah yow lolou jappal li mom mais mom jaral nako seug pour mu for ko non lele nga gis nit beug nit top ko nga ni way ki mom ki lu koy doy mo xam gor la top nga ni lu koy doy mo xam jigen la top nga ni lu koy doy lutax li kulli saqitin laqit lolou boko xamé rek da nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala ci limlu leralal suñu jëf yi wuté na dé fi ñu tok ni jakarlo ku ci nek jëfam buñ ko tégon ci kanamam rek ñu tasaro kon jëf yi du ben bu doon lu bax la ñoko niralé kenn du daw bu dé lu bon la ñoko niralé kenn du daw ñu tok rek ñu nek diw mi mo li mu ngi ni moko sacc kenen gi yaajel won xar bi yaajel bey bi yaajel nak bi yaajel auto bi yaajel moto bi be ñepp paré dina am koy daw yena yem di budé lu bax itam yena yem yalla nak mu né yemulén sen jëf yi du ben abadan ñi dañuy jëf lu bax ñi jëf lu bon ñi sax saxal sunna ñi saxal bida ñi def lu haram ñi duñ ko nango def kon suñu jëf yi du ben kon ku nek na gor gor ci ay jëfam nga xamne dang koy wété buñ la dé ciix né kay duñ la laaj kenen dé li nga jëf ya koy layal way xaaral bi diw ñëwa xaaral na nga non lolu amul ya ko jëf ya koy layal kon nañu gor gor lu ci jëf du chaaxal yalla nañu borom bi yombalal jëf lu bax mu indi nak jëf yi fa amaman aata wattaqa mu ne ki nga xamne joxe na kon gis nga al iita ni mu amé solo amna ku mëna joxe amna ku mënul parce que ki nay mënul te joxul bopam mais amna ko xamne mom ni rek bu ñëwé rek mu bokk ko keneen parce que loolu la yalla sant parce que yalla ay joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne suba gu jot nit ki yalla dina yebal ay malaaka yuy tuddu yalla seen turu yalla moy allahumma aati munfiqan khalafa wa aati mumsikan talafa ñom non lañuy tuddé yalla ñu ne yalla yaw lañuy ñaan kep kuy joxe bu ne ni rek
woutalal ko leneen loxo bi dal bu ne ni joxe rek bu defati ni dina gis leneen nga fa loolu la malaaka yi ñaan mu ne ki nga xamne nak day nacc rek balay joxe mu ne mom itam na yem fofu manana yem ci limu yore dong wala loolu sax yaq ko ndax te talaf moy luñu yaq kon joxe dafa am solo buñu japp rek alal rek alal rek mam leg leg ñu gëna soxla alal mais amna lu bari luñuy joxe lo xamne du alal te dina am yoon bu tollu ni alal mbam raw ko kon joxe lu yaatu ragal yalla moy lim la sant ga necca lim la tere ga suriko mu delu ci wat ci joxe wa saddaqa mu yobale ñaar saddaqa deugal moy nga gem yalla gem yonent bi sidq mu deggu ci sa bir xol boko bolé joxé nak bu gëna reeyati bu gëna mat na bu gëna reey gëna mat ndax té toujours borom bi day woné ñi nga xamné am nañu taqwa ay dimension yu bare bare naam mune ñooñu ñoy ñi gëm yalla innamal mu'minuna alladhina idha dhukira allah wajilat amne buñu tuddé yalla rek ah da nga yegg fiix ci sa xol nga yegg titangi fenen fi innamal mu'minuna alladhina ci yenen aya nga xamné da ci toftal moy ayatul hujurat nga xamne yunfiquna amwalahum ciapatuma aya bi me mu nga fa mom itam di woné fofu né ragal yalla bi iman bi deug moy joxé ak sonu ci yoonu yalla na kon taqwa bi borom bi firé nako yu bari lol mu né kon kep ku def lolou té mu koy def ci ñek lajon nañu lan moy ñek al ihsan anta abudallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yara nga jaamu yalla melni yaangi gis yalla mune soko manula gis mais mom mu nglay gis liñuy wax nañu defar sappi nit ki am ay jafé jafé te wax na leena yalla du xol sappi bu deug da nga jappul na yalla nglay xol rek mais bu la woro na yalla nglay xol luñ la wax rek nga def ko na ko jëm palé ci tapis rouge duñu wax ak yow day lay joxoñ rek mais lepp luñu joxoñ nga def ciow way def mot té lolou ci aduna chambar la tek ki montre yi lo yoron ci say poste yeb ñu yulli ko say portable yeb ñu tek ko ci caisse jox la numéro bobu nga yalla fo jëm kilifa aduna mais ki jëm ci kilifa bi nga xamne moy Allah yakarna mom dinañ ko def lu raw lolou de mom dañuy summitu be am summi bu bëb sang ko be mu set wej lemes ko ci yu bestal mu dem audience kon ba yaangi baye xel audience buñu wara baye xel la nak soko baye xel mo lay may nga am taqwa yalla ñuko yalla may ñu ngi ci koor yalla mu ne koor day maye taqwa kon nañu gor gor saxal taqwa ki moy ki jitu ki mu ne ki nak resultat moy fasanu yassiruhu lil yusra dina ko yombalal bepp yombal dundu bi day yomb bo bëgge dara day yomb boy lijeenti dara day yomb buy dédé yomb buy dékki day yomb buñ koy hisab day yomb buy jaar sirat day yomb mom leppam dañ koy yombal yalla ñu ko yalla baxé parce que gis ngeen fi mu jaar way leppam day yomb rek parce que borom subhanahu wa ta'ala moone dina ko yombalal fasanu yassiruhu motax yunus bi sallallahu alayhi wasallam waxon nañu ne yassiru wala tusiru ngella yene tam na ngeen yombal mbiri bu ko compliquer baye rek mu yomb waye amna doom adam yo xamne ñom lu compliquer rek lu doy war rek lo xamne xamoo
compliqué rek yalla ñu ko borom subhanahu wa ta'ala musul kon na yomb yalla ñu yalla yombalal kon koku jall na keneen ki ñew na mom safan bala def ata moy lan ku ñëk han ata moy joxe bakhila moy contraire mom defal nañ baña joxe kenen ki muneñu wa amma mam bakhila mom defa nay fele mu tek ci taqwa da ragal yalla ki ragalul yalla wastaghna mom yonam nekul ci dine yonam nekul ci alquran ghan li mom japp na nekul doya di moy teye dine lolou lañu japp kep kuy def diine ñu ne ki mom dafa fanatique wallahi fanatique da tey diine rek mais dafa fanatique ñi dañuy exagérer noddu nañu rek nga xam ni ye noddu nañ wayaw taw da nga fanatique way da nga exagérer da nga fokk ni diine ji pour yaw la wallahi du lool mom da nek rek wattaqa mom da xamne rek yalla soxla na la te dang ko wara wuyu ji kon gis nga kaddu yi niñu andé ki da nay baña joxé da doylu ci yalla mom liko yalla digal mom taxawu ca dedet fale mudé wa saddaqa moy lan mu deugal mu gem fi mu ne lan wa kadzaba bu ci nek safal kale da gem li yonent bi wax mu gem li yalla wax mu wor ko ne dekk dina am sirat amna hawdu amna aljanna amna annar amna mizan amna mom lolou da ko gem mais amna kenen ko xamne gemuko wa kadzaba bil husna mom weddina japp na ne aljanna amul parce que lele ga deg ko moy promesse religieuse non lañ koy tuddé ouf promesse religieuse mune li nga xamne digelu diine rek mo la koy dig kon koku gemuko amone fi ben kilifa mune kuy gem promesse affaire la kon nit ki warna mune def ay promesse te duko respecter dana ko gem promesse say affaire la nga am pass bobu kon est ce que promesse yalla wax li boko defé dem aljanna est ce mom gem na ki bobu est ce que mom gem nako ne yalla dina respecter ay promesse yim la defal ki gem lolou day deuguer mais kiko gemul jaraluko yow buñu noddé jaral la lolou puis lo téyé won bayiko ñew ci jakka ji mais amna ko xamné xam nga ko jaraluko mom dafa japp né yow da nga ëppal sax ko gisé di def lolou kon lamu waxon ca kaw moy ñëwaat duñu ben dé jëf yi duñu ben buñ né ñëpp ben la rek amna kuñu xass ah nit ñëpp ben la amna kuñu xass dé nit ñi duñu ben dé abadan yalla ñu yalla boole ci ña gën kon wa kadzaba bil husna mom mu weddi koku fa nu yassiruhu lil usra dinañ ko yombalal lu jafé dañ koy yombalal lu jafé pour mu am jafé day yomb ci mom mom fu mu ne ni rek am jafé day yomb ci mom parce que borom bi la subhanahu wa ta'ala parce que da bañal borom bi leg leg mu wax lo xamne sax vraiment grave mais mo am ci problème hakal leg leg mu def na ngam lo xamne mais mu jural ko lu ken xamul yoy yeb ay doxalin la yu ñu wara set lu boko set lo rek dina am loy deg dina am loy gis kon borom bi leralal nañu jëf yu wuté yi ak ku nek resultat jeufam gannaaw jeuf ju wute ji nga xamne moy nay baña joxe baña jaar fi yalla reud weddi li yalla wax day am jafé aduna nak dañuy japp ne amna luko meuna fank moy alal mune no jafé bi alal mu ci dara parce que lolou lañu japp dañuy wax ne
alal bu nekké sa loxo pouvoir nek sa loxo lo amul dang ko beggul mais lolou du deug rek leg leg lepp nek sa loxo ko wété ak mo meuna bu doon sama sago mu teud duñ lew fekk lepp ngi ci loxo kon yoy ay waxin la yo xamné nit ki da ci wara bayyi xel alal du lepp la man dedet amna lu man de way du lepp motax muné wama yughni anhu maluhu iza taradda alalam du ko jeriñ bu toroxé alal ba du jeriñ bu toroxé motax bamou démé be gis jafé jafé ñaar yoyu la jëkka wax né xawma lu xew mé ñaar yi motax ma am problème al-akhirah alal ak pouvoir alal ak pouvoir ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya yalla ne lu ngeen di xaar khuzu fa ghullu summa al-jahima sallu dañu na teul rek mu taxaw mu gis ne vraiment sa wax mu ne deug deug sama alal ji jeriñuma en tout cas bayina ay milliards ci sama compte bayina ay chateau bayina auto yu daw mais ma akhna ma ngi ni tay tok munul ci dara ci man li tax ma alku xamna ko halaka anni sultaniya pouvoir bagn ma mayon moma alak motax ga ini lo pouvoir rend fou lu dul ko borom bi baxé pouvoir rend fou parce que day yap ko xamne bu ngeen wétol rek li indi nit ñi ya koy wax mais dañ koy yap loko yabé pouvoir troxal gor pour lan pouvoir def lu la neex pour lan pouvoir lool nak ëlëk yowmal qiyamah day am ay jafé jafé motax yalla diko wax fi ngir ñu man ko moytu motax fofu mu ne la ñaar yoyu nga yaakar du la jëriñ de abadan moy alal bek dom yi kon dom moy wutu mbolo yawma la yanfa umalun illa man bil iman kon lolu boko xame lañ la jox jamo ko tabaarak wa ta'ala mu ne kon du ko jeriñ alalam su deme be alku moy lan iza rumiya fi jahannam suñ ko sanne ci safara jahannam mu soga regretté nak wax yi nga xamné waron nako xam bola mu fi joggé ndax lool la borom bi subhanahu wa ta'ala mo doon djublu wayam be mu lay netti li kon aya yi amna luñ ci mëna déggé bokku na ci kattanuk yalla gi ci sakku guddi sakku becc sakku goor sakku jigeen bu ci nek bola muy am valeur rek benen bi nefa bola muy am valeur benen bi nek fa rek mais budul lol du am ben valeur te boko sété lol dafa bari lol leg leg da nga yakar ne chamoñ amul valeur lepp lo beggul rek yobbu fa chamoñ mais bu fa joggé nga gis valeur nek chamoñ bi amna valeur amna lu ma fegalon amna fumu fété lélé nga gis lo xamné da ngay japp ah li dé mom amul solo nga xébé ko nit ki fekk du nonu ñi débouché nga xamné boko soxla do nangu sax mu dugg sa auto xana boko soxla mais day dugg sa auto jël ay affaire am dal di ñew mais yalla def nonu yalla bu ko neexoon jox ñepp kon force bi bu fessé ya koy tankal sa bop parce que ki tank force mom da am lu mu bëgg rek mais bu amone lu mu bëgg am lepp kon yaay tankal sa bop force bi kon lolu
bo sété koku kon wërsegam bi fu ko yabé yalla nat na lepp kon bul xet kenn lepp am solo so xamé hikma bi nek ci borom bi sakku ko ñaarel bi moy al qada wal qadar aye yi junju nañ ko lol lol ci nit ki lepp borom bi nat nako natal nako dundinam ñettel bi ne ki yalla jox tawfiq moy ki mu bëgg lo xolam jëf ju baax atta koku la yalla jox tawfiq mom joxuko bopam mais tabarak wa taala ci ngeenelam moko ko jox yalla ñu ko jox na Inna alayna lal-huda wa inna lana lal-akhirata wal-ula fa'anzartukum naran tarwa la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-aqqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa btigha wajhi rabbil a'la wa la sawfa yarda naam borom bi subhanahu wa ta'ala bamou netele lolou yeb waxal ñu nak djublu way ba ak li yobale ñep nga xamne ñu ngi ci yoon wi gëm borom bi subhanahu wa ta'ala inna alayna lal-huda mune ñun mom borom bi subhanahu wa ta'ala cha mom lay leralale ñu bax ñi yoon wi parce que borom bi la alayna ci mom borom bi la lay leralale yoon wi yoon wo moy al-huda yoonu njub mune mom borom bobu leralal la yonu njub nga jaar ca bo deme al-akhirah mom nga fay fek bo deme al-akhirah mom nga fay fek wa inna lana lal-akhirata wal-ula mune al-akhirah aduna man la moy borom bi tabaraka wa taala mo la won njub leralal la tekkula lepp legi gay xaar moy aduna légi mom xamna mo la sak la nga jëf yépp jëf ga ko nga dem fekkat ko fa mom mo lay atté wat té mom ci lam la waxo rek ku manduna lam la waxo rek la lay atté mom loolu rek moy soxla ndax xam nga ki la sak ndax xam nga ki ñu yoni ci yow ndax xam nga téré biñu waccé won ci yow pour nga mëna xam lima bëgg ak lama bañ question yi jeex waaw rek téxé ga dét rek musiba am mais ñetti question la dé mais bo xolé lemeus na dundu kan moy sa borom amna ko xamné xamul borom am amna dé amna ko xamné tay boko laajé même bu né xamna borom bi xana xamné rek dégg nañu nan yalla yalla mais bu dul lolu lim ci xam bari wul dé limu diglé du ci né limuy téré du ko bayyi téréem bi du ko jang yoneen tam bi du ko roy kon ban xam xam la am ci yalla ban xam xam la am ci yalla bu tité du ko wo bu bégué du ko sante kon koku lan la xam ci yalla lu mu bëggal yalla motax fole lan la waxo wastaghna mo ngi melni yalla da wax yalla man bëgguma ci yow dara amna leneen luma bëgg mais bu déwé na kettina jonn nak bu soga delu ci kon borom bi ne yoyu yep mana kon bo xame aduna yalla
alakhirah yalla lo fi def mo la koy atté yalla nañu atté ci yeur ma dem yombalal ñu lu bax mune khuppuna len bi mana khawaftukum moytu lona len anzartukum nena la moytul nena la soril lan naran talaza soril safara sidi tak soriko te waxon na la ne yow borom keur gi soriko way xatchal sa njobot ñu soriko ya ayu allazina amanu qu wa ahlikum safara sidi tak ngane waw mun la soriko kon yal yow wax nañ la yunus bi sallallahu alayhi wasallam mune sama melo ak nit ñi moy bo talé safara da nga gis ay gunoor yuy daw ne dañuy daanu ci safara si mune man may ma taxaw di len fank di len téré lan la len bëggal sen jam moy yonent wala kuy warate yow da bañ nga daanu ci safara si mais yow leg leg do xam nga def ko non xeb ko khas ko japp ñeneen bo dekke yowal qiyamah nga yuhu ya waylata laytani lam attakhiz fulanan khalila musiba amna de buma xamone diw du nek sama xarit parce que moma reeral buma bëgge dem way bay yoy way chaaxam la way ñi gëmuñu dara nangam nangam moma ay ki ni rek nekete yu moma ala akayelon yonentou bi di sama xarit mais ya ko fi bayon xarit ak kenen alquran bi leral na la sunna bi leral na la kon wete ko kon kune lolou mum lay xaar kon nga war ci baye xel kon fa anzartukum khubna len yen nit ñi rawati na yen julit yi lan la wax ngeen moytu ko naran safar talaza buy tak tang jeur malen moytu len ko sori len ko amna ñuy bañ be tabbi ci kon la yaslaha illa al ashqa mune safara soosu ken du ci tabbi ludul ku torox la yaslaha ken du tabbi ci safara bobu illa ludul al ashqa ki gëna torox mom dong mo fay tabbi parce que man yalla defal nako lu ne bo deme ci suratu nu da nga gis ne yonenti def nañ lu ne inni da'awtu qaumi laylan wa nahara man waxna warena guddek becc a'lantu lahu wa asrartu lahu defna ben defna ñaar waxna ci ndank yuuxuna ci ko mais dem rek ci jaa leg leg sa bu mo waxe ñu sañ sen nopp yi bu mo waxe ñu sañ sen nopp parce que na fek lolu nga yow concerné wu kon lolu nañ ci baye xel nañ ci baye xel leg leg borom subhanahu wa ta'ala dinañu won mbir yu mel nonu bepp borom xel mënon nañ ci am ay loso beñu xam taxaway bi ñuy taxaw loso moy assemblée nationale du ku fa ne ñun ñoko fa yebal ci lan lañ ko yebal ngir mu saytuñu lu gën ci ñun am deet ngir loi bu baax ci ñun bu ñëwé mu protéger ko loi bu bon ci ñun bu ñëwé mu bañ lol do nga lañ la fa yobbe mais leg leg nga gis fa ben député di def discours gaay genn dem sen yoon est-ce ñu dégg nañ li tax ñu dem assemblée mais wax ji ñuy wax yow do ko dégg nga jël la ca baax nga appuyer ko nga jël la ca bon nga ne li doxul ay yow ñu yoon ni la nga saytu am kuy jël parole nga genn dem
vraiment fekkone am nañ conscience kep ku genn dañ ko wara dakk parce que ñun nga fa nekkal lolu ngay gis nak niñ koy defé lolu it non ngay gis ku tok fi di warate am na ko xamne way japp na li mo du dara wallahi dara na suba dina ñew ni ci dina am problème ñun dañu dis gan na ki problème il faut ñu raxasat société bi seta deug deug nakala lukoy raxas al ilm shar'i moy xam xamu mais deug ngeen fi ñu wax ni rew mi duñ ko baye ndongo dara deggulen ko ha ko ndongo dara signifie wul dara ndongo dara bu signifie wul dara ndax serigne dina signifie dara ndax imam dina signifie dara amna kaddu yo xamne dañuy wara xotal mbir mi lan mo nek ci gannaaw yow lo yabé ndongo dara loko yabé du turam du santam du djublu wayam dara diine bi rek parce que ndongo dara bu fi ñew dañuy sonnal ci yalla yalla ma sha Allah ma sha Allah mais bo neewul yalla bo neewul ma sha Allah loy wax ah mbok yi nañu gëna sétat dé dañuy bayyi mbir yi di jall rek mais yu sew mu ngi jall dañ ci wara bayyi xel buñ ci bayoon bayyi xel rek dinañu fogaru buñu fogaro rek ma sha Allah kon ku torox rek moy tabbi safara lan moko ko yobbe alladhi kadhaba wa tawalla parce que mom da weddi du muyu mom da weddi yalla ne ko li la mom weddi ko mu def safan ba mu du muyu mu ne koku mo jëm safara ku ko weddi lo lutax bañ ko wowe ñewul hayya ala salat ñaata won nga ko deg do wuyu ji hayya ala salat nga genn sa keur jëm feneen ngay deg nga ko de mais lutax wuyu ji kon du moyu ko limaza julli limuy jël ci yow lolou dara yow yalla may na la 24 heures nekkal ci lu la neex han nga xamne limu soxla ci yow boko calculer oppul 30 minutes ci japp julli limuy upp 30 minutes du bari parce que tay bobu gona julli bu ne nga dal di ko def 10 minutes bu yagge ben sappe nga yam ak ide uppal way ñun dañuy liggey ñun amuñu jot wa xamna ne da ngay liggey xamnañu ne amo jot mais li tax nga texé be faw lolu mo wara wono wara gëna liggey bi te lolu warono tax nga amal ko jot parce que lolu ngay wax yeb da ngay dé bako fi do yobale dara ludul julli bi mom da ngoy yobale mais alal jaak sañ ba lepp fi nga koy bayyi bamou faato la geja am tour legui numuy tudde neew bi ñew na koor bi ñew na mais ken du tok neew bi yeb ci gaay né jog len sama papa ñew na baaya ma faatu dé mais bu ñu né jog len koor bi ñew na jog len neew bi ñew na ana koor bi levé de koor ana sa tour ñak nga ko sulu guñ la kon bo yaakaré tour bobu yowmal qiyamah hé tax nga sa bop yow ñak nga ko sulu guñu la kon buñ la sulé fo jëm alakhirah amul may doomu diiw de amul ma yoré won poste sangam de lolu amul alakhirah dede lolu amul fa li fa am moy lan imma al-iman wa imma al-kufr ki ku gem la ki gem lolu mo fay jouer kon nanci baye xel kon koku moy ki tabbi safara ki weddi li yalla ak yonent bi wax mu dum moyu bagn ko jefe mune ki la mune inverse bi nak koku du gis safara inverse ki mune koku du gis safara wa sayujannabuhal atqa mune koku dagn ko koy moytulo jannaba moy ni devier la buñu départ ñu jël le droite mom be aljanna gaaya nak ñu jël len gauche be safa kon koku
dañ ko koy fankal yalla ñuko yalla fankal moy ki ragal yalla waaw ki mom moy kan ci aduna lu mu taxawé won be ñu yombalal ko be mu dem ëlëk yawmal qiyamah ñu ne ko yaw mom do gis safara mu ne ndax te koku alladhi yu'ti ma lahu yatazakka mu ne mo koku alladhi ki nga xamne yu'ti de don joxe ma lahu cha lamu am lutax mu koy joxe mu ne len dong motax mu koy joxe moy yatazakka day labal bopam labal alal ci loloy azaka azaka ñu ne az-zakatu tutahhiru al-muzakki wal-muzakka azaka day labal ki genné azaka bi ak fañu ko genné mom day lab alal ji lab 2.5% bari wul dé mais ñaata ñoo ci teunku aka ñoo neew 2.5% ku nay rek boy gis na bari na 1 million ñu ne la genné ci 25000 ya nga déssé 975000 nga xép 975000 yoyu 25000 yu reuy ci sa kanam be nga bañ ko joxé koku moy amam am baxina koku kay bañ na li tax mu taxé ëlëk yowmal qiyamah kon genné azaka lu war la nañ ci bayyi xel bu baaxa baax azaka yalla ko waral nañ ko genné té yalla mo la ko jox baye lak sa bop la jamono yonnabi sallallahu alaihi wasallam sax jamono la won bo xamné genon na yom ndax té heure bobu yonnabi moy yonné ki jëli azaka yi mom bu ñëwé ci gétti gi moy konté gëlem yi moy konté nag yi moy konté bey yi moy konté xar yi bokoy xol mune li ak li nga wara genné mu moytu loko mune la bo démé boy jël azaka borom gatti bu ñëwé fi botam di dal bu ko laal li gëna rafet ca gatt ga mune waw mune bu ci dal dé bu ko tan azaka dé bayiko li gëna loof mune waw mune bu ko tan azaka dé bayiko jëlal ci digënté bi parce que yalla xamna do mo adam nga ñëw rek ci bi gëna bax nga ñot diko yobbu bo moytul dewen bo ñëwé da nga fekk tassaré nak xariya def falé fukku def falé ñaar fukku def falé nak bu ci nek mu wutal ko boromam bo ñëwé konté nga dali kay asaka waru ci nga dem ñu dajalé wa motax xariya wax na lool mu né duñu dajalé ngir daw asaka waye duñu tékkalé ngir daw asaka parce que yoy yep amna amna façon dajalé bokoy def da ngay daw asaka amna façon tekkalé bokoy def da ngay daw asaka mais légui nak lolou amatul dañ la baye ak sa bop yoonu ken nekku ci yoonu ken nekku ci dañ la baye ak sa bop li nga xamné nak doomu adama moko teurel lolou mom dang koy génné ma nga jëflanté ak mom impo mom dang koy fey ma nga jëflanté ak mom 18% bi ñuy def bobu fokk mu genn mu neex la dina genn mu nakare la dina genn parce que mbir mi li lay jar ñu ne d'accord lool lay jar ajouter ci 18% ñu ajouter ko ci nga dem jëndiko yow ñu ne la li lay jar mais lepp lo jar dilo jënd rek mais 18% mu ngi ci lo xamne ki la ko jaay momuko 18% yeb boko dajale won nekul alal bu tuti de bobu nak suñu alala ñun ñepp ko da warou la delu ci ñun défaral ñu lepp parce que ñun ñëpp ko bëgg est-ce que démé na ñun nga soga ñëw nak impôt non joté wul dara ak impôt nga ñëw nak ci impôt yi mais lool doomu adama la dongo daara yi ñom toujours buñu doon def lu melni buñu démé ba gis nit ñi xaw nañu dañuy duggal benn wax rek pour nit ñi rétan delu ci waat ñu né dañu ñëw ci sëriñ bi ñu né ko impo mu né impo amul ci qur'an man joxoo mako parce amul ci qur'an ñu convoquer ko mu ñëw am nañu jëflanté ak mom mu né nañ ko bayyi mu dem séti mu ñëw yër yër mu né oh ndéke li kay mom moma lor
innama impu faridatu wala mune lolo ko lor mo set lu won deke mu ngi ni innama impu faridatu impu kay lu war la lolu moy nit ak nit mais budé yalla nit dina la jox dina def yeb bayila rek be yow man qiyama mala kay yow joxe won impu de ci mu xol li nga warona joxe impu ñu soppi ko weñ tangal ko ci jahannam ñaas ko ko zuqu ma kanastum li anfusikum mosal li ngi don denc kon kudul joxe impu non lay mujj ak impom yow man qiyama kon nit ki na bayyi xel dama wax impu mais zakat la ci jup ku ko dul joxe non lañ koy def yow man qiyama amna rew yo xamne nak sen doxali don na bo genné azaka nga prouver ko bo démé di fay impôt dina ci wañi lool parce que dañu japp né ki nga jox azaka bi ci rew mi la té li bu ñëwoon nit wala ma nga ca bo joxé azaka prouver ko né diw dal joxna ko nangam ñu xol ñu né li nga wara fay impôt nangam la nga genné kay bi nga la joxé na azaka nangam de ñu xol ñu sisterer ko ci li nga wara na fay amna rew yu doxale non parce que xamna ni peuple bi yonent bi sallalahu alayhi wasallam kagn la ko jangale tu khadhu min aghniyai wa turaddu ala fuqara'i mune azaka bi dañ koy jël ci ñi womal ñu dello ko ñi ñak ñewul dañ koy jël ci ñu womal delo ko ci ñi ñak deluul ci ñun kon jeexna lolu mo doon jublu way bi borom bi subhanahu wa ta'ala set lu yaw ki am ban position ngay def set lu yaw ki ñak ban taxaway ngay am kon impo of zaka limuy régler ci société bari na ben tukhliju dakhina day genné mbon ci xol day genné bañanté ci xol parce yow xam nga ki alalam bi am nga ci par mais koku toujours yang koy ñaanal na yok toujours do nangul yak alal joju toujours yang koy protéger kon loolu lañu bëgg ci société bi té buñu genné won asaka looloy am ci société bi yalla ni mu naté yalla du joom ay doomu adama fuñu né li leen di dundal mu nga fa fuñu mëna né ci aduna li leen di dundal mu nga fa leg leg nga xeb lolou jëm feneen mu indi la ay complications indi la ay febar ak yu kenn xamul te fekk bo yemon ci li nga warona dundé do am ben jafé jafé Allahul musta'an kon borom bi subhanahu wa ta'ala ñu né mufassiruna yi ñu né aya bi da am djublu way ñu né moy Abou Bakr Siddiq parce que mom alalam bi da ko jamo yalla da rombu ñuy mbugal ay jaam mu jënd leen gorel leen Bilal Ammar hakkat dile di mbugal mu jënd leen gorel leen Sumay ñu faat ko yéfer yi parce que ñu japp ne Bilal jaam ñom Ammar gannaaw ñu ngi gëm islam bi kon ñoom am nañ sañ sañ def lu leen so mbugal leen mbugal bu metti lool mu rombu leen yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bam lay rombe mom lan la yore won sabran ala yasir inna mawidakumul janna mu ne muñ leen rek suñu rendez-vous moy aljanna mais Abou Bakr amna lu ko yalla denk mu ñew dem li nak mu ne waw jaymalé yow alal lañu bëgg lu ngeen wax ma jënd leen mu fey jënd leen mu ne leen gore ngeen khalas dem leen legi nak ñu ne ah ki de da am lu doxone seen digante ki bo gisee muy def li amna lu tax mais ni ni rek jënd mi rek ne ko gore ni rek
mune non non amul yalla ne wallahi lolo am de motax mune la wama li ahadin indahu min ni'matin tujza mune da ko def ngir yalla amalul kenn lu ngoy topé be ñu ne da am lu mune di yorel nangam mune yorelul kenn dara kon lo tazkiya la ci abubakar kon borom bi subhanahu wa ta'ala fi mo tontul abubakar moko défendre lam doon def dina la waxal li tax mu koy def parce que yalla xam mais ñu ne ki am la lu doxone sen digante yalla mu ne dara doxul sen digante wama li ahadin indahu amul kenn ko xamne abubakar ni siddiq yorel na la dara tujza sakamu la koy fey yorelulen dara illa ibtigha'a wajhi rabbina ngir yalla dongo tax mu def ngir yalla dongo begal yalla rek xet li doomu adam motax mu def ko mais topé wuñ ko dara kon namu melone boba be legi non la mel kuko def rek yalla xet li la te ëlëk bes pin ci jafé jafé du am yalla ñuko yalla yobala parce que limu wax abubakar la wala sawfa yarda yalla dafa geñ na ne bes pin ci bu ñëwé abubakar dina la jox be sa xol sét demalay jox la be nga dem doy sama xol sedd la naam yalla ne ëlëk ki yonentou bi sallallahu alayhi wasallam buñu tabé aljanna dinañ poser question lu gën bëgg dina ñun kay mom légui barfaka lé kay bëgg ndara lepp matna mu ne yalla feñu lé ñu fatel bëpp xiwal bu amu kon yalla ñu yalla feñu ci jannatil firdaws al a'la kon leralal nañu jëf yek jikko yi yalla rafetalal suñu jëf bañu mëna baxal suñu jëf borom bi subhanahu wa ta'ala leralal na la ci liñuy nat ci aya yoyu ben mune njub moko yore moko jox kuko so yonent moko yore moy tan ku muso way ka koy gemit borom bay tan kuko so ñun nak japp nañ ne sok nañu borom bi dag nañu suñu yitté ñew ci neegu yalla di nafar téré ak yalla a deug deug nak xel warna dal nak ñun bokku na ci yalla sok way da am benn problème ben problème bo xamné junjoon nako ci suratul balad mune rombago barrage bobu moy bañ moy muj gu rafet moy faato go ci iman dañuy rafet ñort rek mais fek rombago ñu barrage bul japp ne mbir mi dem na de voyager avion bi wacc na nek nga ci rang bi bul japp ne yegg nga de mais fokk nga rombu barrage ñu dal di contrôler set tamponel la nga jall nga da duguna riwma waye budul lolou fofu nga yem de fofu barrage la fofu moy qantara kon nañu bayyi xel fofu ñaarel bi mom leral na de mom dongo mom aduna mom alakhirah té la fay am difa dox mom la sop wa yalla jeufam duñ ko naté jeufu keneen dedet parce que yalla dina gis ku bon mu jox ko non mu gis ben way bo xamné satch la fu mu jog réussir kan moko ko jappalé moy tabaraka taala kon bo jappé lol na da nga né ki xaribu yalla mo sa nek xaribu abadan yalla jeufam duñ ci nat dedet nga gis nit ko xamne subhanallah lumu wax rek nit ñi rek nonu top ci di daw di yu est ce mo upp nit ñi doole ek mo upp nit ñi xam xam lan la defal nit rien nga gis keneen ci wet ga bu wax ñu ne ko cham lumu def ni lumu togn nit xejna digante mo borom yoy yeb yalla dila ko won
yow ci sa bop poser sa bop question li nga bëgg lutax nga bëgg mëno ko expliquer ludul hubb tabii bobu mën nga ko expliquer lutax nga bëgg fi sama papa lutax nga bëgg ki sama soxna lutax nga bëgg ki sama doma lolu mën nga ko prouver lolu nga mëna prouver nak moy hubb tabii bëgg bëgg bobu amul problème parce que dula yakal dara ci sa diiné mais bëgg bëgg bo xamné mëno ko prouver rek yalla yalla sax lég lég ñu poser la question nga prouver ko lutax nga bëgg parce moma sak ha lolu mu wété nak ngay bayyi xel ciofel bobu moy ciofel bu deug bi nga xamné mo lay xett li ëlëk yawmal qiyamah yalla ne xarito yi ciofel yi buñu wolé bufte bi rek ay non lañuy do ludul ñu dajé won ci iman do la yalla wax dé soppé ak xarit yi ak lepp buñu wolé bufte bi non lañuy do di xulu al akhilla yawma idhin adu illa khalas kon lolu boko xamé kep koy bëggantel kep koy andal andalen ci hududu sharia lu sharia nam mais budé gannaaw sharia rek bayil ñattel bi té mo ci muju léralal na fadlu siddiq moy kan Abu Bakr Siddiq léral na ngeenelam sahaba yépp boole nañ leen kaddu siddiq ñepp way seppi benn bi ah mom de moko am ci qur'anul karim ak kan maryam hakan siddiq ku deug kon taxaway bobu du taxaway ci xande yal nañu yalla may deug heure bi jonne la dess ni wa kon bismillah et demi rek mu taxaw بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى فوجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث داغينيا موم بروم بي تبارك وتعالى موغي گنج سي كاتانام داختي بو سيتي ليك ليك ام سي يو خامن داي ريپيتي وات geñon na fele ci beccir geñ ci goudi mais de ko répéter ba ci benen anam bu wuté mune wa dhuha ben parti ci beccir o yor yor ak te yor yor activité dé am doolé lol lol bo genné fi yor yor be jaar ci mbéddi da ngay gis activité yo xamné do xam li numu mel mbir mi di jalti jalti rek mon nga ci poser question fukki nit ñaar fukki nit fekk ku nek bokul ak moromam la ko genné la tax mu genn bokul fañu jëm bokul kon borom bi subhanahu wa ta'ala geñ ci genn walu jamono jojja wa dhuha motax fofu am julik sunna la julik sunna ñaari rak ñent mbaamu upp té muy julli bo xamné sunna la té ab yiwam da bari lol parce que moy awwalu nahar da nga jog ci nelew ya nga am ciowarté dara duggu nak ci bes bi kon lolu nit ki bay ci xel bo gisé borom bi geñ ci rek amna lu ci né wallayli iza saja falela la hor wallayli iza
yansha ñu né ghasha moy matalé na lepp fi na mu né sadia moy lendeum yemul ci matalé rek moy lendeum lañuy wax budé ñun ci all bi falé dañuy wax guddi uqsat ana amna ben wër wo xamné ci nawet lay ñew lé dé am ay xiin am nangam ak nangam dé lendeum lendeum bo xamné do gis dara teer bob xam nga ay lampe amul ay anam yu mel nonu amul dé lendeum lool la borom subhanahu wa ta'ala doon junjal ñi nga xamné dañuy duggu geej né dañuy duggu ci ay lendeum yo xamné subhanallah bu talalé loxo bi sax du seen baro mo té fekk jégué nako kon guddi yu lendeum yoyu ki ci dox kan mo koy ar moy borom bi tabaraka taala amna ko xamne dox ci mom defuko muy dara ni surtout ci all bi janiye jafé jafé dara mais mom bu soxlam yoyu dig mais amna lu koy ar effectivement mais lamuy yek bokul ak lamuy yek bu don dox becc motax borom bi subhanahu wa ta'ala mune bayyi ci xel ñu ne ñaar yi mu geñ da am lu mu bëggo na wax lu ama am solo bo yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam da am tiss ñu ne tiss bi lan moko indi leg leg dañuy ñew laaj ko mu tontu leen ma bu jox leen rendez-vous parce que leen jox rendez-vous pour wax yu ñew bu dé lo xamné fokk wax yu ñu laaj ko ben laaj bu ne dem len be suba ngeen ñew fekk da am lu borom bi di jangalé moy inshallah ñu dem suba ñu ñew dara ñew né problème ku ma sé na am dem len ñu dem ñew dara ñew gay na hé li doon ñew bayina ko ñu né yonent bi la doon ñew ca mom mu né wa mu né bayina ko ñu né xalas bayina ko borom bi subhanahu wa ta'ala motax mu geñ mu né la ma waddaka rabbuka wa ma qala mu né sa borom bayyi wula dé sa borom bayyi wula méré wula way da am lo xamné lool la la bëgga jangal ay xamal né bayyi wuma la méré wuma la ci benen aya mu wax ko li tax wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha Allah bes niki tay nak bul waxati mukkune suba dena ludul bañuy jangal xalé day am façon pour nit ki xam waxon nako fi moy juha juha ci arab yi mu ngi melni kocc ci ñun juha juha nawet la mu jog ne soxnam suba dal wajal ma suba bu tawé ma dem taxani bu tawut ma dem ci tolia mu ne ko neel inshallah nek ah lu mu na nek amul leneen di day taw rek ba mu baña taw mu ne ko juha neel inshallah mu ne amul leneen mom day taw rek ma taxani tawut ma bay ah ñu xey juha genn rek ay bandi japp ñobuko duma ko duma yu metti lool bayiko mu ñew ci buntu kër bi noyo noyu ine koku kan la mu ne juha inshallah kon xam nga inshallah nu muy jëri mu ne juha la de inshallah hakada kon gis nga nit ki na bayyi xel leg la amna yu ndaw yo xamne yow do xam lu xew kon lolou boko defé bo jangalé xalé bi day gawa dig parce que and nak lu rétan and nak nangam nangam hakata pédagogie bobu kon ñu bayyi ci xel kon borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne ko bayyiuma la wadaa moy bayyi qala moy méré mu def ko tagif pour mu meuna deuguer ma wadaka mu ne yalla bayyiuna de dedet
wama qala te merewula daf la jangal rek dila won hikma wala al akhiratu khairun laka min al ula bitam talibe leg leg den ci don def nangam ak nangam waji da takup ñaarel mom dal gaay yi gis na defa jeng moroma bi diko war ñu ne ko itam nak nangam nangam mu ne ah man lima def sharia la de ne fan la nekke sharia sharia la de ah du yalla ko wax wala al akhiratu khairun laka min al ula ku mujjuke gën ci yow ku ñëkk ci mais xam nga lo dañ ko do wax pour rétan rek mais wala al akhirah ku nekk xam na ne moy al akhirah ula ku nekk xam na ne moy aduna mais gannaaw kale ula la tuddu kale saniya rek mom mu lafale ah ke bes bu ne gis nga ki yu sew yi dafa am solo bes bu ne nga gis kilifa bu ci tarkhis fek moko tey fek mom deug moko tey wax yo xamne akasore qur'an lol aya bi yunus bi sallallahu alayhi wasallam lay waxe mais mom japp na ne gannaaw yunus bi lay waxe ma ngi ci bir d'accord mu ngi ci bir kay mais li nga tuddé akhirah set loloy problème bi li ko tuddé ñaarel bi lol moy problème bi kon anam yu mel nonu toujours day am lolou dañ ko doon def ngir yété ñu né dañu nekk ci daara gi señ daara bi am ñetti soxna xejna nak seen position ci taxaway daara ji xejna wuté na ñu ñew ci señ daara bi nak né ko ah ñun dé buñu bëggoon nga bayyi xel dé soxna yi daal bayyi ci xel ñu né ko gis ko aw bi ki mo yoré jur gi dé mana jur gi ci daara bi mom da ci sonu dé gis nga ñaarel bi mom mo fi bayyi ndongo yi dé de il faut nga bayyi ci xel ñu nopi le gis ngeen ndama bi mu ne wa mu ne mo fi bayyi señ daara koku ngeen tuddul mu ne koku fi bayyi señ daara kon señ daara bi bu fi joge jur gi joge fi ndongo yi joge fi ñi ngeen wax yépp amna solo de way bu len ma xébal sama ndama bi mo fi bayyi señ daara bi Allahul musta'an yoy yeb xew jamono la yo xamne day ye doomu adama leg nga tomber ci pièce bi mo taxone jangale kat yi diko def leg ngay tomber ci pièce bi yow nga japp ne yow lay wax non mom day yete rek amul ben problème wota ñu wax ben qadi bo xamne mom defa yewon ci mun enquête am deuk bi amna kuy sacc pitax ñu tuumal te xamuñu kan la plainte contre x mu ne nañ ko wowal ñepp ñu ñew ñu wo ñepp ñu ñew ñu taxaw mu ne len lu ngeen wax mu ne ki sacc pitax mu ne haa ki sacc pitax xata gisulen ko mu ne haa kay kuy sacc pitax mu ngi ni di ñu ne ko kan la mu ne gisulen kawari pitax yi ci bop bi waji ni ñu ne ko kay haka do kon yoyu moy indi problème yoyu bañu nekké université amna ku doon jangalé qada moy atté enquête ak problème yoyu cheikh atiya rahmatullah alayh mune mom amono ben problème moy jaay visa jaay séjour légi am kuñu jaay séjour ñu dem bëb yag mu am problème ké kiko doon topoto ak kiko doon kikoy approuver duñu ben ki mu ngi riyad ki mu ngi qasim ki ñu tuumal ñew mu xol wax gaay dal mu ne mom bañuy wax ba yag mu faté ko no togal na dé muy reçoit ñeneen di xol di def ñeneen bëm yag ra mu walbaté ko bét ko mu ne ko yeen seen affaire bi jaxaso na dé ñi ne riyad ñi ne qasim mu ne ko qasim khalas
hakata lolou moy tagat tu genn rek dem mais dañ lay tagata tagata tagat be sa njumte day new ludul ya ko tey boko teye nak lolou benen problème mais boudé lolou njumte do mo adama du ñak dé mais day new bo gisé innocent rek da nga xamné ki innocent la bo gisé bandi rek da nga xamné ki bandi la waye nak ganna procédure la laaj loi la laaj do atti ci sa xam xam il faut nga am ci lo teye li mo tax mané nangam lolo indi sos amani do ko japp ci mbedd mi ni la japp ko dem tejj ko jamais parce que lolo ken du def lolo imanga teye ko lo def da nga def luñu téré da nga wote yakouté da nga wax lu indi fitna mais est ce que nono la def hakaka leg leg mom mu wax ko d'accord mais est ce que mom du innocent est ce que xamna sax li xew est ce que japp na sax mom limu wax sax problème la lolou yep day am mais lolou ko taxé ci ben juge bu vigilant mom day xam lolou xamna vraiment ki innocent hakaka non nak motax ñu bëgg ku né bayyi ci xel kon borom bi subhanahu wa ta'ala fi nena yonentou bi sallallahu alayhi wasallam bayiwumala merewumala te alakhirah mo gen ci yow aduna waya nak wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda munesa borom dina la jox be nga contane te yonentou bi sallallahu alayhi wasallam likoy contane lo moy xetam nek ci jamm meme ñu ne bes penc bu ñuy jeggi sirat rabbi sallim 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 no lay don wax borom bi musal len borom bi musal len musal len musal len kon mune dina ko jox be mu contane te su contane ñu nitam ñu bekk mune ko dina la won luy prouver lima la wax dina ko def parce que yalla du wax lu mu def mune ben alam yajid ka yatiman fa awa mune da fekuma la won nga nek jirim ma fat la man yalla fek na la nga nek jirim amo kenn ku lay taxaw man yalla ma fat la man ma tete la sam la ar lu am la wala amul lu am la mune ko wa wajadaka dallan fahada mo dama fek la yaangi reer ma jubal la ga fek ñepp di jaamu xër di sujudal xër ma baxé la depuis sa ngone moso ko def be nga tollu ci as bima beug ma tan la yoni la amna wala amul wala da nga reron ma gindi la wa wajadaka ailan fa aghna ma fek la amo dara ma womal la womal bi moy alalu ñep ma tek ko ci sama lepp lepp luy alamul islami alal bi mu ngi ci sama yow muhammad sallallahu alaihi wasallam buñu xexé lepp luñu indi mu ngi salox azakaay ñu ngi salox lepp dal mu ngi ci salox alal ji lo ci def nona la lo ci wax nona la haka motax bañuy seddelé nabi sallallahu alayhi wasallam bi seddelé dawul yemalé dawul yemalé ndax té mom ku né rek dé doon xol mu seddelé ba paré ben way jog taxaw mu seddelé bi dé soruñu ci yalla seddile bi yalla taxut yonentou bi ne ko way hak illam adil ana faman yadil mu ne ko yow musiba dal na nga de man buma manu kuy manu mom mustafa sallallahu alaihi wasallam mu ne mom bu manu kuy manu hakka ñu ne ben way hakim hakim moy ko xereñ da fek ay ñetti nit di xaccio ci luñu wara ci ñu wara seddo deggo wuñu ñu gis ko ñu ne ko kay ñu ñew ñu dañu bëgg nga seddilel ñuko seddile bi yalla no ne ñu lool lañu bëgg mu ne lu gën bëgg mu ne seddile bi yalla mu ne d'accord mu chopoti tuti am kum ko jox ne ko teyel la ca dess yeb mu jox ko ñaarel bi ni ko teyel kenen
ki mu ne ko isbir ñu ne ko yow mu ne ayena ma wax sa deulem yalla de bu ngeen ma xon benen sa deule d'accord li ngeen ma wax lol lay def yalla day xol ki juub sotil ko xol ki jox ko tuti xol ki ne ko muñal lol la len jox hakka lolou ku nek bu ko sété dina ko gis hikmala hikmala kon mu ne ko da nga ñakoon ma jox la kon nak fokk nga bayyi xel ci ñi ñak ak ñi neew doole kon ñoñoy jirim ak miski jappale bi la yalla jappale ah bobu nawit il faut nga def ko muy sa jikko mu ne ko fa ammal yatima fala taqhar mu ne ko jirim mu ne waw mu ne bu ko geud jirim bu ko geud ndax boko geude rek xelam dem ci bayam bu ko geud waxal ak mom kaddu yu lewet kaddu yu noy nga koy beggal sino rek day am souffrance sino rek day sonu ay jafé jafé lay am kon ganna yow nonu nga melon man mala taxaw kon sant na la nga taxaw bepp jirim bo gis kon lolu ñun ñepp la ana wa kafilul yatimi ka hataini yonent bi ne kep kuy taxaw jirim ni lañuy feggo aljanna kon ñu bayyi ci xel ci ngeneel bu mag bobu wa amma sa'ila fala tanhar mune ki di laaj kat bu ko yuuxu ki day laaj bu ko yuuxu dedet motax borom bi leral ko fenen toujours ay def lay leral mune la qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun yatba'uha adha kaddu gu lewet kaddu gu noy bu and ak njegal mune mo gën sarax su and ak diina ba tutal ko njegal ma man kay kaddu gu ki la ñu ne ben way day yelwan auto bi taxaw mu koy yelwan koku ne kutu kutu fu mu def ni rek gis biye mu ne ko jegal ma am wawe ci yelwan ka bi ne ci yalla ñi amuñu wéccé ñi téewuñ dara mu jël 5000 ba jox xalas hakada yow da nga amul wéccé kon ki wéccé la yeyo yow fatte nga borom bi la jox be yow wéccé mom amoko yow ay biye rek nga yoré baxé ko ci biye yoon bas waya ndax Sénégal man nga ko def ah Sénégal manoko Sénégal tay bu fi jëlon 100000 tasko fo taxaw ci arrêt joxé bala ngay add sandaga mu jeex ah parce que yelwa nek na métier té warul nek métier lutax mu nek métier ben ci ñaar yi la dañu len sagané joxuñu len séti wuñu len ñu topuñu ngir ñu jox len ñaarel bi dañ ko def métier parce que ponkal bo xamné bu la doore nga daal ko warta taxaw ci mbéd di yelo ya akhi nga xamné boko yéné 100 kilo ci mu yobbu ko ko taxaw fi di yelo ah lolu man tane kon lolu il faut nit ñi bayyi ci xel bu baaxa baax ben sawuje mos na fi ñew nek fi tuti delu mu dem oh Sénégal neexna bax nañu waya am na lu ko yaq motax duñu liggey ñune moy lan mu ne kër go dugg lek kër go dugg rek lek lool tax ñi yaafus duñu liggey waye bu fekkone bo liggey lu do lek fa force nga liggey c'est ça kon nit ki day bayyi xel ci loolu yépp kon borom bi subhanahu wa ta'ala lool la wax yunus bi sallallahu alayhi wasallam ki neew doole bu ko geud bu ko yuuxu wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith xiwal bi la borom bi defal tuddu ko
borom defal na la xiwal de mun na ngoy tuddu nga tuddal yalla xiwal bo tuddu ci sa lamme tuddu ci sa jëf yaw ki borom bi seppi gënalé la ay téméri nit yo xamné ya ngi dajé mom mu wor la né ya leen gën gëno leen ci juttu gëno leen ci katan gëno leen ci doolé gëno leen ci xam xam mé lutax borom bi jox la lu leen joxu orienté leen ñu top la muy responsabilité bi gëna mag ci responsabilité jox la bé paré jox la sat def la ci xolu nit ñi jox la yaakar nit ñi jublu ci yow am nga responsabilité bu reuy ëlëk yowmal qiyam ñoñu loléen wonon loléen jangalon ban orientation nga leen joxon lolu yowmal qiyam dañ koy lijeenti fa motax yalla juñju ko izitabarra alladhina tubu min alladhina tabu wara'u al-adhab wa taqatta'at bihim al-asbab mune ëlëk buñu démé bé jakarlo ñi lañu topoon ñi ñoo topoon mune lien bi day dag tabarra ñi topé won ñoy walbaté ko xasté mune ya tura lutax mune wa taqatta'at bihim al-asbab sabab yi taxoon mu topé gis nañu né ndéké sabab yoyu amul valeur yawmal qiyamah wa taqatta'at lolu dagna amul valeur yawmal qiyama lang ko topé won ken duko reconnaître nit yawmal qiyama kon il faut nga walbaté ko delu gannaaw wuti wat lenen mune passé na manatu ne kon nañu bayyi xel ci yoyu de nit ki na bayyi xel ci responsabilité nit bu la yaakaré wax ko deug jaarale ko ci yoonu deug won ko yoonu deug neub ko sa bop lolou la mustafa sallalahu alayhi wasallam defol nit de don ñew tok bam son mu ne ayyukum muhammad wala kat moy muhammad xamé ko ci bir nit yi sax do ko def buñu joggé mu jog buñu défé mu def bu robé xalé kaf ak mom hakata kumu rombu bu ko taxawlo mom du dem ludul yaw ya ko bayyi be yalla mo mu jawal baté ko organiser ko parce que ñepp dañ doon bu gadé mu organiser mu né non kër yonnentou bi sallalahu alayhi wasallam légui du nonu lañ fay duggé né mukk bala ngeen fay duggu da ngeen di génné sarax idha najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sarax ah ñu non légui ki mom bala nga koy séti fokk nga joxé 50000 on visiteur yi dañuy new mais lolu yagul parce que mu nek tis ci sahaba yi yalla ne ah non lolu teggina ko mais bu ngeen dematé kenn bu mu tok bo lekke rek demal kenn bu fa tok ne damay xaar wax nangam wax nangam non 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 té bu len tok it toguko tok di xol rebe ah keur yonent bi yek nañu nañ dem mu ne dede xana da ngay dem tombe ak mom rek mais xaar ne yek nañu mu ne mukk té bu ngeen lekke dem len yonent bi def le rous rek way yalla mom du rous deug kon yoy yeb ay orientation la te orientation yoy yeb war nañ ko muna war nañ ko muna jefe kon xiwal yi nañ koy tuddal yalla bi ci gëna mag moy doonu julit mo gëna mag ci xiwal yi kon aya yi amna luñ ci mëna déggé moy aduna bi numu muna mel njuba njuba di mo fi ne lo mana def njub ak njuba di mo fi ne parce non la ko borom subhanahu wa ta'ala doxale bu njuba di amulon ni kon njub du am valeur kon njuba di moy jox njub valeur motax ñom ñaar ño fi nek bebe spinch kon nak yaw fexer rek nga jëm ci njub ñaarel bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam place bi ko borom bi subhanahu wa ta'ala tek nimu kowe lim ko dik nimu reye lol war na la motiver nga top sunnam ñetti
yonal nañu warate yunus sallallahu alaihi wasallam muné ku nek na jotli donte ben aya nga man yow dal li nga man moy alhamdulillahi rabbil alamin bul dekk ku ko manu yow lol moy sa wote gor gor lu rek kon wote bok na ci li tax mbax am ñentel bi warna jam bu nek mu sant yalla ci xiwalam yi lolou lañuy tuddé shukru ni'ma moy sant yalla ci xiwal yi juromel bi moy leral wax ji nga xamné yonentou bi sallallahu alayhi wasallam wax nako muneñu idha an'ama allah ta'ala ala abdin ni'matan ahabba an yara atharaha alayhi mune yalla bu la joxe xiwal beug na gis jeexutu xiwal bi ci yow motax ñu ne yere yu rafet keur gu rafet war wa yu rafet ci sante xiwalu borom bi la subhanahu wa ta'ala ci sante xiwal la naam parce que moy asar lam la jox mais yalla jox la ngay sol sagal bo waxe ñu ne dama day soufel bopam shariat gisee wuko nonu de yalla jox la nga mëna dëkk fu baax nga dëkk fo xamne subhanallah yalla may la nga wana am waru way bu tane nga nekk ci kuuj kaaj lolu gënul lolu gënul degg na ñu ne borom alam dafa accidenté ñu yobu ko France accident bu metti ngir ñu fajj ko bañu démé mu ne ko ban auto nga doon dawal mu ne Renault 18 ne ko da ngay dé c'est ça da ngay dé donte jamono joju bobu Renault 18 auto la mais mom atté na ko ré alal gi nga yoré normalement wara doon dawal Renault 18 nak yow itam ha ñom ci seen gisine kon lolu ak hadith bi bayi ci xel de yalla bu la joxe da bëgg gis jeexit bi ci yow jeexit bi nak wonewul ci yow dongo la dedet ndax ci say jëf jeexit la say jëf ki lal jakaji gisunu jeexit ah yalla gisuko walas ci jeexit yi la mais bo moytul amna ku ko ëppulé mais xelam demul ci lolu kalam delul ci ñew indil jakka ay moket pour ñu dalaw ko ci wéru koor lolu toujours ñu ci bayi xel lolu def la wara motiver yow waaw ki de li mu def ni am man de suñu dëkk amna jakka ño xamne man waron nako lal di en tout cas man nako de nga dem rek lal ko kon jeexitu koku rogat na ci yow be nga sakku lan nga sakku tiyabo aka loloy jeexit yi mais nekkul rek nekk ci anam kon borom bi lañuy ñaan yalla nañu sam arñu defal ñu tawfiq marñu koru jamm wa ma zalika ala allah bi aziz assalamu alaykum.